Assalamualaikum sama gars maa ngi leen di ziar bu baax a baax naan leen Ramadan Karim encore moom bëgguñ ñu après ram koor gi am yu nu war a waxtaanee mais dafa am question yu ma leen bëggoon laaj rek tey bu gaaw damay laajte ndax coalition Diomaye bi danoo def seen coalition Diomaye président ba pare def seen congrès ni Diomaye yow yaay sunu candidat présidentiel yi passé laa de après Sénégalais yëpp voté leen. wala Sénégal yi dañu woon tekk toog di xaar Ousmane Sonko kan la leen di tuddal président Ousmane Sonko ni telle personne Sénégal yëpp màbb ci moom pour voter ko loolu laa bëggoon laaj ko ñaar yooyu ban la ci ndax coalition bi dafa taxaw ba pare xool seen candidat ni Diomaye suñu candidat tabbu Diomaye ñoom wala président Ousmane Sonko moo toog Sénégal yëpp ñu tekk aj seen noy mu ni leen diw laa tànn ñëpp màbb ci moom ñaar yooyu laa bëgg xam parce que boo déggee président de la république wax dafa mel ni ñun sénégalais yi dañoo jàppee ay mouchoir sagar comme ay xale comme ay mouchoir ko ay fowukaay ñun te rusuñu dañuy jàkkaarloog yow di wax yow kaa nga toog nit ñi lii xew Sénégal kaa lii nuyu naa leen gars yi fi mu toll ni moom les dés sont jetés wure ba dem na kenn waxi mag dem na naataali xam nga système bi lu ñuy préparé nii mën naa ko tuddee wër ndomb contre Sonko wala sax ma tudd ko Sonko contre tous système dafa doy waar te nee na leen système lu nee ngi ci li tàmm di wax sax da naan système bi politicien ma nga ca journaliste ma nga ca homme d'affaires ma nga ca marabu système mais yow sa koñ sax wala sa moroom yi ngay àndal sax am na ñutu système Ousmane Sonko ku baax rek a koy bëgg Ousmane Sonko ku jub rek a koy bëgg waaye Ousmane Sonko ku jubadi mënta ànd ak moom te mënu ko bëgg xam nga boo demee tey ci secteur privé bi mécanicien bi jubadi wala tôlier bu jubadi wala plombier bu jubadi wala menuisier bu jubadi wala commerçant bu jubadi mënul bëgg Ousmane Sonko parce que Ousmane Sonko li mu bëgg ci réew mi muy transparence ak jub gi mu bëgg ci réew mi mun naa law ba at ci si ñooñu moo tax Ousmane Sonko ku baax rek moo koy bëgg. dinaa leen kañ laa génn ci président de la république man ban ka fale ma ni tekk boobu ba léegi maa ngi moom ba nomination ya tàmbalee ma gis Mimi Touré Abdourahmane Diouf man si laa génn ci moom tiifaxaan ba suñu jonni tey man sëy pare naa ci moom bu yàgg du tey de ba ma paree ci moom yàgg na dinaa duma ko wax benn wax bu ñaaw ndax mooy suñu président de la république dama génn ci moom su ma ko xoolee nag yërëm ko dem ko yërëm parce que Diomaye Faye billahi dem ko yërëm parce que pour man yenn yi ni yow ñi nga xamante ni ba moo doon suñu président commission mouvement national des cadres président Bassirou Diomaye Faye chaque mois Justin Correa directeur CICES bind ci groupe bi cotisation yi gars yi di cotiser pendant combien d'années boobu Mimi Touré mi ngi yàq Ousmane Sonko lu ko neex Abdourahmane Diouf di yàq président Bassirou Diomaye Faye bii newoon ci kaso bi ak Pastef lu ko neex tey nee na ñooñu bu du woon ñoom du nekk candidat dama ko bëgg a laajaat beneen laaj ngeen tontu ma ba nu bloqué parrainage yu ñan ñoo débloqué affaire yi Mimi Touré wala Abdourahmane Diouf wala coalition yu Diomaye parlement bu Pastef moo ko loqati ci diaspora bi ñun waa diaspora bi Pastef bu diaspora bi ñoo indi parrainage pour débloquer problème bi contourner Macky Sall da nga fàtte du Abdourahmane Diouf de du Mimi Touré yi pratiquement bu Pastef laa wax moo songu diaspora bi ñun loqati indi loo xamante ni kenn mënul ni ay doublure ci nekk yooyu yëpp da ngaa fàtte quoi moom nee na allahu akbar 2023 sëñ Modou Assa ma koy nuyu mu ni Sénégal mooy nag wi système bi lu nu bëgg mooy jël nag wi dugal ko ci roq daat koy rendi daat koy fees
daggate ko tojotoo ko séddoo ko bàyyi askan wi waaye jamono ji dañ gis ni nag wi Ousmane Sonko moo ko yeew téye buum bi ni nag wi dañ koy bàyyi ci gétt gi di ratta meew mi ñu koy delloo ci askan wi loolu nag la système bi bañ waaye système bi pour ñu àggale seen yéene boobu ci nag wi mooy dañu bëgg a jàpp Ousmane Sonko maanaam daat koy sotoo mooy wër ndomb bi ma lay wax kompaloo ko yeew loxo yi yeew tànk yi dugal ko ci néeg daat koy caabi ñëw dellu si séddoo nag wi li ma bëgg a wax mooy gis ngeen jamono ji opposition bi ñu ci bari ay Amadou Ba Thierno Alassane Sall ay Anta Babacar Ngom maanaam opposition bi dans l'ensemble ñëpp dem nañ di soutenir Macky Sall ci candidature am ci ONU beneen xaaju système ba gis nga leen ñoo ngi dem ànd ca coalition Diomaye président kon Ousmane Sonko ñan la desee mooy patriote yi mooy askan wi maanaam li ñuy wax le bas peuple te ñooñu ñoo mës ànd ak moom waaye li ñu bëgg ñoom ba tey mooy jàpp Ousmane Sonko tër ko rendi ko yóbbu ko seeraas ala kulli aalin ñaarey maanaam mooy Macky Sall dellu ci réew mi pour jëlaat ko wala Bassirou Diomaye Diakhar Faye def second mandat te bu mujj bi sax laa gën a gëm waaw maanaam Macky mooy Diomaye Diomaye mooy Macky tey bi ma gisee seen assemblée générale bu coalition Diomaye président maanaam Diomaye Faye le président bi muy wax Macky Sall dafa mel ni moom laay jàkkaar loolu Diomaye mooy Macky lii rekk am waaw ñii dañuy mujj booloo. foofu laay rebondir rek ñëwal leen ci maître Tall bu ma dégg waxam ak Aliou Sall xaw ma lan ñiy wax lan ma lan waa diaspora bi aussi ma dégg ñuy réplique yi saaga gars yi bu leen saaga baaxul saaga c'est l'arme des faibles bu leen di saaga baaxul c'est l'arme des faibles seen xol a fees xam naa ne parce que démb ba ngeen di saaga kenn niwu leen bu leen saaga de jaajëf lan leen daan wax ñi leen daan naan jaajëf tey ñoo taxaw daan bu ngeen saagaa ñu tëj leen moo tax seen xol ju comprendre naa dafa am ñoo xam man jàppee ma leen nit parce que lan bokk mais c'est pas des êtres humains man dama leen di xool xam ne ñii duñ ay nit dama leen yërëm kay tey foofu laa bëgg a yem rek quoi weeru ko ran ne après naa ñëw mais ñi ngi ñëw Mimi Touré fu mu ne ak Abdourahmane Diouf man sëy mënoo fexe ba ma bëgg leen ànd ak yéen ñi ku leen fal nekk ak ñoom mënoo fexe ba ma bëgg leen ndax mënoo nekk sama noon démb tey ñëw nga bëgg naan non dama lay baaralal allahu akbar 80 et quelques morts ñuy laaj justice ngay naan non réconciliation yéen a xeex yéen a dee on s'en fiche voilà ñun dañuy ngundaandaar te ku xas Ousmane Sonko nag léegi président bi day reet di kontaan xool leen tey bi gars yi di xas Ousmane Sonko di ko gaarwaale da doon kontaan di reet taxawaa te Sonko nee na bu kenn tudd Diomaye bi xool leen ñaari nit yooyu ni nu wute kii mi ngi défendre kee ba léegi de kee ku xas kee bu kontaan quoi taxaw na ni wallaay le bien mal acquis ne profite jamais di tubaab bi naan malheur bi lay dal du la bett mukk da lay avertir nga të gëm mais bu dalee rek nga xamante ne avertiroon na la bu yàgg ngi yaa bañ li ci kanam nag raw li bët wasalaam gars yi ñii dañuy mujj def benn bloc maanaam pour xeex Ousmane Sonko sera contre tous lii mooy wax ci léegi nag képp koo xam ni yow da ngay soutenir Ousmane Sonko c'est maintenant ou jamais maanaam nelaw amu fi bu nu naïf jóg leen
gis nga sax ñoom ñi ngi commencé jël ay initiative yenn yi xam nga ay précaution maanaam loi bii ñu voté ensemble loolu pour ñu ànd ak Ousmane Sonko la maanaam jub ci réseaux sociaux yi parce que xam nañ ni Ousmane Sonko moo téye réseaux sociaux yi ay partisans am ñoo fa ne gis ngeen loi bi ñu voté parce que ñoom dañuy préparer fa nu jëm a tax waaw. léegi nag Ousmane Sonko génn na fan yi ni cohabitation douce mag Diomaye Faye tey bu leen déggee Diomaye ni mu waxe tey nga xam ni cohabitation douce boobu ci séparation définitive lay jëm mooy soit Diomaye dafay limoger Ousmane Sonko wala boog Ousmane Sonko démissionné te ala kulli alin bu loolu amee man maa leen ko wax Diomaye Faye ak nu mu mënta defee dina recaler candidature Ousmane Sonko waaw système bi dina def le tout ba Ousmane Sonko du bokk te nee naa leen système bi ñu nee ngi ci conseil constitutionnel ak ñépp ci yem parce que Ousmane Sonko xajul ak kenn ci élection jam bopp bi lay def day waabale balaa midi ku ne xam fa moo téye légitimité populaire bi Ousmane Sonko te askan wi dinañ ko sotle ndax trahison bii muy dund neewoon naa ko Ousmane Sonko doo mës a noppaliku parce que missionnaire nga. joxe hélas.